mbirum Samba Ka di wéy di compliqué ginnaaw bi nga xamee dañ koo jàpp ci mbirum càcc moom tiktokeur bi nga xam ne fanee ci ginnaaw si woon na fi lool jamono ji sax bu ñu sukkandikoo ci RFM moom caabi féetale ko ginnaaw ndax yóbbu nañ ko ca kaso bu Louga waaye bu ñu sukkandikoo ci Seneweb moom mi nga xam itam moo joxe xabaar bi daal nee na am na itam meneenum càcc moo xam itam daal tudd nañ ko ci fii ci Touba mel na kon moom Samba Ka mii li koy xaar daal lu métte métte la ginnaaw bi nga xamee ne élément yu commissariat bu Linguère ñoo ko jàpp en flagrant délit muy gis ko daal ci benn vidéo ci benn bitik mu daal doon mel daal ko doon jël alali jàmbur ginnaaw bi tam ci lañ ko defeere ko dëng daal koy jébbal ki nga xam ne moo di procureur bu nekk ca Louga waaye daal meneenum càcc ngi moo xam daal tudd nañ ko ci neeñu ndax daal neeñu moom ci quartier Guédé Bousso fii ci Touba Samba Ka ci benn vidéo gis nañ ko fi tam flagrant délit lu mel ne la ñu ko gisee rek ca Linguère lu ni mel lañ ko gisee fii ci Touba ci benn caméra surveillance daal ñu gis ko daal moom mu dugg ci benn bitigub jàmbur bu ñu sukkandikoo ba tey ci Seneweb ñi nga xam ne itam ñoom ñooy ñi nga xam ne daal ñoom moom bitig boobu nga xam ne fa la duggoon ci Touba ñoom nag jël nañ daal koy porter plainte ka gendarmerie ginnaaw image yoo xam ne daal wane na ci lu leer daal ne moom mii Samba Ka la mu daal di dugg foofu ci bitig boobu di fa jël alal ne nag loolu koy comme ni ma ko waxee ci Guédé Bousso la ci Touba la quartier Guédé Bousso ñoom nag ñi ngi dem nag jëpp daal di déposer plainte tey jii ci altine ji ginnaaw bi nga xam ne daal xam na ne jàpp nañ ko moom mi nga xam ne moo di Samba Ka ci mbirum càcc moom Samba Ka mi kon am na meneenum sàcc boo xam ne daal nee ñu daal portewaat nañ ko ci plainte mu fekk suwaat jàpp gi nga xam ne jàpp nañ ko ba jamono yi daal xam ne yóbbu nañ ko fële ca kaso bu Louga fa la ñu ko yóbbu jamono ji moom Samba Ka kon am na meneen mbir moo xam ne itam mi ngi koy xaar bu ñu sukkandikoo ci waa Seneweb moom mi nga xam ne daal xawoon na fee siiw lool mu mel ne daal nar naa métti lool ginnaaw bu génnee ci lii nga xam ne moo ko topp nañu nag bu ñu sukkandikoo ci Seneweb ba tey médiation sax jéem naa am ci diggante Samba Ka mi ay mbokkam ak ñenn ñi nga xam ne daal moom la tiktokeur bi duggoon seen place doon fa jël alal waaye daal médiation ba mujjee wuta sotti ba mujjee nañ ko daal mandat de dépôt kon yóbbu nañ ko ci kaso bi waaye daal kon fan yi ñu dëgmal kon njort nañ ne ñi nga xam ne ñoo nekk gendarmerie bu Touba kon daañu dem fële ca prison bu Louga ngir topp nag plainte boobu nga xam ne ñenn ci Touba ñoom ñoo xam ne daal ay commerçant la ñoom daal dañoo gis Samba Ka mi ci caméra surveillance mu doon duggoon seen bitik doon fa sàcc mu ne daal kon moom mii ay mbiram mi ngi wéy di compliqué trop ginnaaw bi ñu ko jàppee ci Linguère jàpp ko ci benn vidéo boo xam ne dañu ko gis mu dugg ci bitigu jàmbur di fa jël alal kon daal ci xabaar ci la kon ci tënk Samba Ka mbiram mi ngi wéy di compliqué ginnaaw bi ñu ko mandat déporté yóbbu ko ci kaso bi am na beneen càcc goo xam ne itam tudd nañ ko ci fii ci Touba ay vidéo surveillance moo ko wane ba ñi nga xam ne daal ñoom ñoo ko gis daal ñoom dem nañu ca gendarmerie bu Touba porte plainte tey gi suba gi xabaar la yoo xam ne waa Seneweb ñoom ñoo ko joxe Mouhalim ci ak fàttali moom Samba Ka mi te ji ci xabaar suba gi déggoon nga ñoon doon wax naan daal wér-gu-yaram dafa xaw a gàllugóose loola lu am la jamono ji nga xam ne ci lañ ko téye garde à vue daal ne ngi daal wér-gu-yaram dafa xawoon a gàllugóose ba yóbbu ko hôpital waaye nag mujjee nañ ko génn ci hôpital ba jébbal ko procureur ba procureur jël dogalu yóbbu ko ci kaso bi mu war a toog nag xaar am mbiram lan moo ci mujj Mouhalim info. Bul fàtte abonné. Bul fàtte abonné. Bul fàtte abonné.